waaye li xew ci Sénégal ñun ñëpp xam nañu ko ça c'est la vérité politique gu ma mais lu metti la ku ñëw lekk ba pare rek dem sa yoon ñu ni kii kenn du ko jàpp parce que di way sëriñam kii kenn du ko jàpp parce que fii la bokk tant que jóguñu ci loolu ku lekk xaalis ñu fexe ba nga delloo si ko du ñu avancé ndax bu fekkente ni bii da nga lekk kees wala nga dëpp kees nit yi jaan nga daw dem Tiwaawan bu la xalifa bi intervenir lee def na erreur loolu mooy li am ndax kees bu ñu dëpp téeméeri nit wala téeméeri salaire aju woon ci yow nga ñëw ni ko tungaañ daw dem Tiwaawan naan yaa ngay uti intervention man wóor na ma ni bu ko xalifa bi yëgee noonu du ko def bu dee Touba nga dem bu ko Sëriñ Muntaxa xamee noonu du loo interveniral Sénégal pour mu tegu ci yoon faaw mu metti dafa yàqu-yàqu yi dafa bari. mbokk yu baax yi safa di seetaan waxtu wu nekk chaîne bi di La Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne La Message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk ñu nuyu ñi saf Le Message yi ñëpp moo xam ñi nga xam ni dinañu faral di topp Le Message ci biir réew mi ñi koy faral di suivre waxtu wu nekk ci biti réew moo xam ñi nga xam ni dinañ faral di partager vidéo yi ñi def wala ñi nga xam dinañ faral di aimer ñi commentaire ñi weccante ak ñun ay xalaat mu mel ni loolu dafay wane ni rek yéen a ngi partagante ak ñun ñu leen di jariñ ngeen ñuy jariñ ñu dellu si waat seen jotaayu càmbar def benn taxaw seetlu ci vidéo bi nga xam ni Serigne Habib Sy bu Maam Abdou def na ko muy vidéo bu am solo boo nga xam ni résumé na ci lenn ci kaddu yi nga xam ni wala coow li nga xam ni moo commencé fii ci suñu réew surtout dellu ci audit yi nga xam ni moom le régime bu bees bi commencé di def ci ñi nga xam ni dañoo luubal alalu askan bi waaye ñu déglu nag vraiment def na ci ay kàddu yoo nga xam ni ci vérité la ko teg maanaam ci dëgg la ko teg muy kàddu yoo nga xam ni bu fekkee ni aussi état déglu na ko dana bàyyi xel bu baax ci doxalin bi nga xam ni moom la fas seene doxale jëmale ko ci ñi ñu jàpp ni wala ñi nga xam ni dañu wax ni ñoom ñoo sàcc alalu réew mi dañu déglu Maam Abdou mu wax ni képp ko nga xam ni danga jël alalu askan bi kooku dañu la wara teg ci yoon ba li nga jël ci keesu alalu askan bi nga delloowaat ko ndax alalu réew la waaye surtout li ma gën a amal solo ci wax ji mu ni koo nga xam ni laale nga ci amul kenn koo nga xam ni war naa mën taxaw pour di la ñaanal intervention mu ni amul nga daw làqutu ci xalifa tijaan yi wala nga daw làqutu ci xalifa murit yi du sëñ Muntaxa moo lay ñaanal intervention comme ni mu ko waxee du sëñ Mbay Si Mansour moom moo lay ñaanal intervention comme ni mu ko waxee man nag samay jànget mooy ginnaaw bi ma rafetloo kàddu sëriñ bi mooy xam nga fii ñu toll waxoon naa ko ci vidéo yi passé jël alalu askan bi rawatina xaalis boo nga xam ni ñenn nit ci réew mi ñoo fët seeni di ci tedd ñi ci des fët seeni tabarkal di souffrir di dund ay mettit di dund aussi tamit ay naqar loolu jaaduwul te tegewul fenn réew bu fekkente ni dañu fët seeni dund ci ñenn ñi ñooy tedd ñi ci des tabarkal di tedd di rango ñi baadoo la
mooy siim cere buur waxtu wu nekk kooku du réew moo nga xam ni tege na ci dignité tege na ci ngor réew moo nga xam ni ñenn ñi waxtu wu nekk ñu fët seene di dëkk ci ay immeuble di tabax ay kër di jënd ay suuf di war ay oto yu rafet te la nga xam ni moom la ñu amee alal jooju teguñu ko ci seen ñaq waaye dañu ko teg ci luubal alalu askan bi dañ ko teg ci këpp kees kooku ma ni képp ko nga xam ni dëgg moo la ñor da nga ci war a wax da nga ci war a àddu pour lan nit ñi ñoo yam même pied d'égalité ci moomeelu askan bi ñoo yam même pied d'égalité ci li nga xam ni mooy alalu réew mi lan moo tax ñenn nit ñi fa seeni jël ay milliards wala ay millions bloqué ko ci seeni compte banque te mu leer la ni la à l'heure actuelle ci moment bi ngay waxee loolu tey am na ay gor yoo nga xam ni ñoo ngi yeewoo ci Sénégal te bu ñu añee duñu reer suñu reeree duñu ndekki bu ñu ndekkee duñu añ te mu leer la ni la tey am na ñoo nga xam ni ci alalu askan bi ci lañu laxasu fës seeni ci paasal seeni doom ñu dem tukki fayal ci seeni doom ñu nekk ci ay école yu cher di jàng ñii tey ñaata personne la seeni njaboot di taxawal ñaata personne la seeni njaboot di fande ñaata personne la seeni njaboot di tumuranke ñaata personne la seeni njaboot nekk ci mbedd mi di yalwaan te ñi leen ko teg mooy ñen net ñi nga xam ne ñoo boof ci alalu askan bi mais bàyyi ñi ci des bu fekkee ni kon jëlloo moomul benn loi rek la am mooy nga delloo ko seeni boroom dunde lu lewul benn saar rek la am mooy ñu teg la ci yoon naam bu fekkee noonu la demee ñépp dinañ ko rafetlu mais nag li ciy tey xel te mu di ko faral di wax ci jamono bu nekk mooy dama ni yaru dëgg yar boo nga xam ni yaru dëgg la su xisee bay dal dafa war a dalandoo ci ñépp dalandoo ci ñépp mooy lan amul ku féete ci kujje gi amul ku féete ci pouvoir bi su fekkee ni da nga jug pour gëstu da nga jug pour joyantiwaat sa askan teg leen ci dëgg dafay fekk ni dëgg googa bala ko yàlla nangu mooy nga njëkk a jubbanti ñu féete ci yow ba pare bala ngaa jubbanti keneen ku féetewul ci yow ndax soo jubbantee ñi féete ci yow soo jugee pour jubbanti ku bokkul ci yow dafay tax loolu safe loolu tamit aussi ñépp mën koo apprécier seetlu nañu saa bu nguur dee jeex nguur di ñëwaat ñu gis ni ñu gën a bari dañuy transhumé bu leen leeree ni tey nguur gi ñu nekk dafay jeex ñu daw làqutu ci nguur gi ñu jàpp ni moom ci boppam war naa mën a jël réew mi yu bari nag mën na koo waral ndax bari na ñoo nga xam ni la tax ñu jóge ci benn nguur dem ci beneen nguur jóge ci benn parti dem ci beneen parti ndax leer na leen ni fa ñu teg seen tànk du njub mais pour ñu mën a dem làqatu ci nag moo tax ñu jóge fa ñu nekkoon mais dem feneen kon ma jàpp ni tey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni moom moo fexe ba indi état islam boo nga xam ni dafa teg ci teguwaay organiser ko amul ndëngate amul jadd amul tooñ dafa njëkk a wane ni dëgg la même bu fekkoon ni ci Fatima la tege yar bi dafay dal ci kawam Sayid Cheikh Ahmed Tidiane woy nag ko wa nazamta mujtamaa al muxtaara la zulma fiha la wala inkaara seen nga réew pour mu tege ci dëgg dafay fekk ni yow mi jiite réew nekkoo di jëfandikoo doole yow mi jiite réew mais nekkoo di def yëfu maa tey yow mi jiite réew nekkoo di def yëfu yaa ma neex yow mi jiite réew du réew mi nga jiite mais doo ko teg ci ndëngate wala ci bew
doo ko teg ci jox nañ ma pouvoir yi moo tax nu ma neex laa ci jëfandikoo doo ko teg ci ku la arrangé nga xëcc ci teg ci sa bopp mais ku la arrangé wul nga bokkati ka sànni ko kon nag su fekkee ni Mame Abdou résumé na ay kaddu tenir benn langage vérité jëmale ko ci askan bi jëmale ko ci ñi ngànk réew mi waaye ñoom tamit aussi na fekki ni joyanti boobu nga xam ne moom la ñu fas yéene joyanti réew mi mais nañu ko njëkk ci seen bopp bu ñu ko njëkkee ci seen bopp rek su boobaa keneen ku ñu wëlbati ko mais teg ko ci sa kaw bu boobaa dinga ko mën a nangu te nag réew mi fi mu toll nii dafa mel ni metti na trop ndax secteur boo laal da nga yëg ni ña fa nekk ñoo ngi commencé di ñaxtu bërki démb gis nañu li xew ci suñu mbokk Jakarta yi nga xam ni tey soo xoolee gis nañu bërki démb li xew ci ñi nga xam ni ñoo ngi def li ñuy tuddee immigration clandestine gis nañu bu yàggul li commencé xew ci cours en anglais yi nga xam ni moo commencé ci école élémentaire yi ñi ko nànk te war ko doxal mais gis nañu aussi li fi commencé am gis nañu bu yàggul même université li fi xew ci étudiants yi gis nañu tamit aussi li nga xam ni commencé nañ di ko kaas di ko joyanti te mu xew ci wàllu entreprise yi gis nañu aussi caxat-caxate bi nga xam ni même moom moo am ci suñu réew donte peut-être premier ministre bi àdduna ci mais yooyu tamit dafa doyul maanaam àddu rek wax kese dafa saafarawul jàngoro askan bu waa Sénégal seen nga Serigne Moustapha Sy dafa waxoon ni nee na wax dëgg amul solo mën a wax dëgg amul solo xam dëgg amul solo mu ni li am solo dëgg-dëgg mooy dëggu te nit nag bu fekkee ni dëggu na ci ay kàddoom dëggu na ci ay waxam waxtu wu ne day wax dëgg bu lu neex ñëwee day wax dëgg lu naqari bu ñëwee dafay wax dëgg dëgg ga même bu bokkee ci moom day wax dëgg gi même bu bokkee ci keneen day wax dëgg gi da koy wax ndax xaaru ci kenn kon nag li kenn mënul comprendre te waxtu wu nekk ma di ko faral di wax mooy fas seene caravage ñenn ñi bàyyi ñenn ñi fas seene jubbanti ñenn ñi bàyyi ñenn ñi fas seene càmbar dossier ñenn ñi bàyyi ñenn ñi réew mi pour mu dox yàlla mën nu teg loxo dafay fekk ni il faut ñi jiite xam ni ñoo jiite waaye ñépp ay njabootam lañ te bu jógee pour joyanti na joyanti ñépp ki tegu ci dëgg nañ la teg ci dëgg ki teguwul ci dëgg nañ ko teg ci dëgg loolu mooy résumé bi nga xam ni def naa ko ci kàddu sëriñ bi ginnaaw bi ñu ko rafetloo mu mel ni nag taxawaay bi mu amee waxtu wu nekk di tenir langage vérité dafa mel ni taxawaay boobu tamit moom la képp ko nga xam ni dañu la yaakaar te ngay faral di waxal diine ngay wax di tenir ay langage vérité yoo nga xam ni mais doo ci farfarloo yàlla rek nga ciy seet wax ko nanga ko war a waxee mu mel ni loolu nag am na solo trop te nag façon bii mu koy defee ni ñu mën a tenir compte ci moom noonu lañ koy gisee waxtu wu nekk ci a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy noonu lañ koy gisee aussi waxtu wu nekk ku demee ni Cheikh Rafaïl Mbacké ñoom ñooñu nga xam ni waxtu wu nekk dañuy génn di wax vraiment miin nañu ñuy tenir ay langage vérité yal na yàlla fayal ñu leen loolu la ñu amoon jànget buñ ko doon def wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi ñu seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax